bismillah barke borom Touba asalaamualeykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar gannaaw loolu yi seen naafile guddik tey gii di guddik juróomeel gi ci weeru koor Serigne Souhaïbou Mbacké nee na guddik juróomeel gi ci weeru koor ku ci julli ñeenti rakaa bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon jàng alam nashrah ba saaru jeex ñetti yoon jàng xul huwallaahu ahad ba saaru jeex ñetti yoon ku def loolu mel na ne ku xaj màkka junni yoon umra junni yoon te it dees na ko musal ci ak ñàkk dees na dolli wërsëgam te xarafu ci ne dees na ci bind ñaari malaayika yuy far ay ñaawteefam di bind ay yiwam di ko yëkkatil ay daraja ba bis ba di dellu si ca déwén sa te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te dees na ko musal ci mettitu dee te faaw dana am ngërëmul yàlla te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana mu di ca xeewu ba kero bis penc yàlla na nu ko yàlla man loo te nu def ko te def ko nam ko taamoo te mu nangul nu ko te fulal nu ko te làqal ñu ko fu yàq yëgul barke Cheikhul Khadim